mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara ANACIM moo leen indi la seen xibaar météo ñu ngi leen doon yëgal ay taw ci yenn goxu réew mi gox yoo xam ni féetee nañ ci boori digg réew mi penk ak bët saalum ba soo sax ak benn pàccu bët gànnaar te jot nañoo nemmeeku démb ay taw yoo xam ni weesu nañ fa téeméeri millimètre buñ ko xoolee ci yenn goxu digg réew mi waaye tamit ca boori bët saalum ca département Koungheul moom jot nañoo nemmeeku ndox moo xam ni toll na ci 150 millimètres waaye même ba ci Casamance ca Ziguinchor donc foofu tamit nemmeeku dañ fa taw yoo xam ni dépassé nañ bu baax weesu nañ bu baax téeméeri millimètres yooyee donc ca noonu nag feneen fudul foofu tamit penk waaye tamit yenn goxu digg réew mi jot nañ faa nemmeeku taw ba Ndakaaru tey jii ci fajar gox yu bëri jot nañ faa nemmeeku taw ndox moo xam ni tamit taxu koo bëri waaye teewul fii ak ëllëg incha allah jàppaleen ni dinañu wéy di mën a nemmeeku taw ci réew mi te incha allah ëllëg dinañu gis ni taw yi dinañu xaw a gën a bëri te gën a laal gox yi féetee ca boori géej te Dakaaru incha allah dina ci bokk bu ñu woyeex animation satellite bi mbokk yi dinañu gis ni incha allah bu guddi jotee dinañu nemmeeku ay niir yoo xam ne dinañu takku lool ci réew mi niir yoo xam ne comme ni ngeen koy gisee dinañu mën a jur ay taw incha allah fii ak ëllëg surtout ëllëg sax nag ci digg bëccëg jàpp ngoon gox yi nii yëpp incha allah mën nañ faa nemmeeku taw yoo xam ni dinañu jur foofu donc ak ngelaw goo xam ni tamit dinañ ko xaw a yëg tuuti ci réew mi prévision yi nag dañuy firndeel ay température yoo xam ni ci guddi gi dinañu desee kawe tuuti ci boori bët saalum waaye tamit ci yenn pàcc digg réew mi ay température yoo xam ni dinañu toll ci ñaari fukki degré ak ñett dinañ ko nemmeeku ba ñaari fukki degré ak ñeent sax comme ni ngeen koy gisee diggante Kaolack jàpp Kolda ba sax boori Kédougou waaye tamit diggante Kaffrine ak Tambacounda ay température ñaari fukki degré ak juróom dinañ ko fa xaarandi ca noonu nag comme ni ngeen koy gisee ay taw yoo xam ni mën nañu ànd ak dënnu ci yenn goxu réew mi rawatina ca boori digg réew mi bët saalum waaye tamit Sine Saalum bi ci boppam te lii di Sow ak boori bët gànnaar ca Saint-Louis rawatina foofee incha allah dinañ am asamaan soo xam ne dina muuru ak ci yenn gox yi ay wis-wisal mbaa taw yu néew yoo xam ne mën nañ ko faa nemmeeku ci guddi gi nag jàpp ëllëg ci fajar donc ca noonee nag buñ demee incha allah ba ëllëg ci digg bëccëg dinañu nemmeeku taw dinañu tàmbale sax daanaka incha allah ca fajar ga donc ca noonee dañ ko nar a nemmeeku ci digg réew mi waaye tamit bët saalum ñëwaale sax ba boori Sow muy diggante Ndakaaru Thiès ak Mbour mais même ba ca Saint-Louis donc boori penk moom mën nañu jàpp ni taw yi ëllëg dinañu tàmbalee wàññeeku tuuti ca diggante Podor Matam ba boori Bakel waaye li des ci réew mi moom mën nañu jàpp ni foofee dinañ fa nemmeeku ay taw ba léegi ëllëg incha allah alxames ci fajar jàpp digg bëccëg ba sax boori ngoon ca noonu nag di ngeen gis ni température yi dinañu wàcc bu baax li koy waral mooy niir yu takku yi nga xam ne ñu ngi ko fay xaarandi ak taw yoo xam ne dinañ ko fa nemmeeku ca noonu nag boori Ndakaaru moom température yi dinañu wàcc ba toll ci ñaari fukki degré ak juróom-ñeent fanweeri degré ñu koy xaarandi ca Mbuur waaye incha allah ca boori Sédhiou moom fanweeri degré ak benn lañ fay nemmeeku mu tolloole ko Kolda fanweeri degré ak ñett diggante Fatick Kaolack Kaffrine ñëw ba boori Tambacounda ca boori bët gànnaar jàpp penk foofee la température yi gën a kawe nar a féete te dinañu gis ni incha allah température yi dinañu toll ci ñeent fukki degré ci fanweeri degré ak ñeent ca Podor wala Bakel waaye raw gaadu gi Matam incha allah moo ko nar a am ak fanweeri degré ak juróom benn yuñ fay xaarandi mbokk yi ñu leen di fàttali ni incha allah guddi tey ji jàpp ëllëg ci fajar dinañu nemmeeku taw ci yenn goxu réew mi waaye nag lii di boori Sow ak bët gànnaar mën nañu wax sax gox yi féetee ca boori géej incha allah taw yi moom dinañ ko fa tàmbalee nemmeeku bu baax ëllëg bu fajar jotee jàpp digg bëccëg ba daanaka ngoon taw yoo xam ne dinañu laalaale tamit digg réew mi bët saalum te ca penk mën nañu jàpp ni incha allah taw yi dinañ fa desandi ëllëg donte dinañu xaw a wàññeeku tuuti waaye guddi tey ji moom ca penk googee mën nañ faa nemmeeku ay taw yoo xam ne léeg-léeg dinañu ànd ak dënnu mën na waliyaan si ba ci digg réew mi laalaale bët saalum ak Sine Saalum bi mbokk yi lii nag moo newoon seen xibaar météo ñu leen di ñaan ngeen di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi di leen dig daje ëllëg incha allah di leen ñaan a jàmm wasalaam